Je considérais le petit serpent avec ébahissement damaa jàppoon ci jaan ju ndaw jooju avec étonnement ébahissement mooy étonnement damaa jàppoon ci jaan ju ndaw jooju ak étonnement nag di waaru loolu laa jàppoon ci moom. Il poursuivait sa route vers l'atelier ma ngay wéyal aw yoonam jëm ca mbaar ma. Il avançait ma ngay wéy gracieusement comme nu mu ko neexee très sûr de lui wóolu boppam ils-on dit mënoon nañoo wax loolu. Et comme conscient de son immunité comme yëgoon na nag protection comme yëgoon na immunité mooy protection comme yëgoon na ne ak aaroom son corps éclatant yaram wa ma ngay nay et noir étincelant ñuul buy melxati dans la lumière crue ci leer gu leer naññ. Quand il fut parvenu à l'atelier ba mu demee ba yegg si ci atelier ba j'avisais yëgoon naa je savais xamoon naa yëgoon naa aviser kon mooy savoir j'avisais yëgoon naa pour la première fois ci yoonu njëkk qu'il y avait là mi ngi fi yëgoon naa ne mi ngi fi qu'il y avait là wala boog qu'il y avait là yëgoon naa ne mi ngi foon yëgoon naa ne mi ngi foon j'avisais yëgoon naa pour la première fois ci yoonu njëkk qu'il y avait là am na fi ménager au ras du sol boo xam ne dañ koo waajal ci suuf si un trou dans la paroi ab kàmb boo xam ne mooy nekk jàlluwaayam mooy nekk ab poqosam dégg nga yëgoon naa ne daal xamaloon nañ ma ci yoonu njëkk que ne amoon na foofu lan moo fa amoon yaa ngi dégg loo xam ne waajal nañ ko ci suuf si ab kàmb boo xam ne ab dugguwaay lay doon ci biiram. Le serpent disparu jaan gi ne may jaan gi dem ne fay par ce trou dugg ci kàmb googu dugg ci pax moom nga xam dañ ko defal comme néeg nga xam ne bu ñëwee rek fa lay tàbbi dugg ca amoon na foofu kon loo xam ne waajaloon nañ ko ci suuf si ab kàmb boo xam ne néeguwaay la ab jàlluwaay la jaan gi ne may jaan gi ne daal di dem dugg ci kàmb googu. Tu vois gis nga le serpent va faire visite à ton père jaan gi da doon ziyaare sa papa di encore ma mère loolu la sama yaay waxaat. Bien que le merveilleux me fût familier donte kimtaan bi ba tey maa ngi koy miin si donte ne kimtaan si tàmbali naa koo miin je demeurais muet maa ngi sax rek ne pat tant mon étonnement était grand ndax sama jaaxle gi daa nekkoon lu mag lool donte kumpa gi maa ngi koy tàmbalee miin si ndànk-ndànk waaye teewul sax naa noppi lu yàgg ndax sama jaaxle dafa magoon lool. Qu'est-ce qu'un serpent avait à faire avec mon père waaw lan la jaan war a am ak sama papa lan la jaan waroon a jëflanteeg sama papa lan la war a am ak sama papa et pourquoi ce serpent là précisément waaw lu tax mu doon jaan ji nii ci boppam dëgg-dëgg jaan ji lu tax mu doon ji on ne le tuait pas kenn du ko rey parce qu'il était le génie de mon père ndax mooy sama rabu papa du moins gën a néew était-je la raison que ma mère donnait lu gën a ndaw de loolu léeg-léeg mooy raison bi ma sama yaay joxoon mais au juste waaye dëgg-dëgg qu'étais-je qu'un génie lan moo nekk lu tax mu nekk lu dul ab rab lu tax lii nekk rab bi lu tax lii nekk rab bi qu'étaient ces génies que je rencontrais un peu partout naka la rab yi di mel yi nga xam ne doon naa dajeek ñoom fu néew nan laay xàmmee ne ñii ñooy rab ñii ñoo du rab waaw juste nan lañ koy xàmmee lan mooy mandarga bii mooy rab bi ak rab yooyu may dajeel fenn ci barab yi nan la ñuy xamee ne lii mooy seen mandarga kii défendait telle chose nga xam dañuy artu ci nangam commandé tel autre di sàkku nangam nan ngay mën a xamee ni ñii ñooy rab yi ñii ñooy tuur yi ñii lañ jot bañ a rey ñii ñooy artu wala ñii ñooy digale nan lañ koy xàmmee comme ñoom ñëpp ñoo niroo nuñ mel nan lañ leen di mën a xàmmee je ne me l'expliquais pas clairement leer luñ ma ko bu leer nañ encore j'ai cessé de croître dans leur intimité man daal dañu ma
di yokk dañu ma di yokk seenu diggante ñoom seen nëbboo googu noonu ñuy nëbboo ak seen ànd googu ñuy ànd ba manqué ci dara loolu daal dañu ma di ko xalaat dañu ma di ci xalaat yokk gi muy yokk seen déggoo googu ñu amee seen biiroo googu ñu amee dañu ma di ci xalaat muy sama papa ak sama yaay ak serpent boobu ak ñu ko xamal. il y avait de bons génies kon amoon na kon ay tour yu baax il y en avait de mauvais kon yaak amoon na kon ñu bon tamit et plus de mauvais que de bon est-ce que ñu bon ñi ëpp ñu baax ñi il me semble foog naa loolu. et d'abord qu'est-ce qui me prouvait que ce serpent était inoffensif ak li njëkk lan moo may dëggal ne lan moo may jox firnde ne jaan ji nii du defe dara lan moo may wax loolu lan moo may dëggal ne jaan ji doon defe dara c'était un serpent comme les autres moom jaan la comme jaan yëpp yaa ngi dégg un serpent noir jaan bu ñuul sans doute amul benn sikk sàkk et assurément un serpent d'un éclat extraordinaire te li ci gën a dollee ko sax dafa nekk serpent boo xam ne li muy melxetee yéeme na ëpp na nañ koy xamee ndax melxate bi ni mu yéeme un serpent tout de même muy serpent dëgg serpent j'étais dans une absolue perplexité j'étais dans une absolue perplexité j'étais dans une absolue perplexité voilà nekkoon naa ci jaxasoo gu mag ci lënt gu mag laa nekkoon pourtant je ne demandais rien à ma mère waaye teewul nag laaju ma dara sama yaay je pensais qu'il me fallait interroger directement mon père léegi foog naa ne li war ci man mooy ma laaj sama papa directement jubali sama papa rek laaj ko oui waaw comme si ce mystère eût été une affaire ndax kumpa gi kat nekkoon na problème boo xam ne à débattre dañ ko war a waxtaanee entre hommes uniquement ay góor yi kese ñoo ko war a waxtaanee une affaire ab problème et un mystère ak ay lu nëbbu ak ab nëbbu qui ne regarde pas les femmes ab problème ak ab lu làqatu ci ab lu làqatu ci loolu de yitteelul jigéen ñi et j'ai décidé d'attendre la nuit ma daal di dogg xaar guddi gi sitôt ci noonu rek après repas du soir ginnaaw bu ñu xéwloo guddi gi mooy reer bi quand jamono boobu les palabres terminées kere yi jeex na mon père eut pris congé de ses amis sama papa bàyyeekoo na ci xaritam yi et se fut retiré daal di tàggali ko sous le véranda nekk ci suufu véranda bi de sa case ci casam bi ci néegam bi je me rendis près de lui ma dem ca wetam je commençais ma tàmbali par le questionnaire di ko laaj à tort mën naa jum et à travers ak jaxase tamit da ci am ci laaj bi comme font les enfants comme xale yi ni ñu koy defee et surtout les sujets qui s'offraient à mon esprit ak mboolem mawduwaat wala mboolem ay xew-xew yoo xam ne dikkal na ma ci sama xel dans le fait ci noonu rek je n'assisais pas doxalewuma autrement que les autres soirs doxalewuma wuuteeg yeneen guddi yi ci des nga damaa jël sama temps nekk sama papa di ko laaj rek laaj yoo xam ne ay jaxase dina ci am njuumte dina ci am comme gone yi ni ñu koy defee rek waaw waaye nag lépp lu nekk sama xel rek laaj naa ko bis boobu sama papa bis guddi googu meloon na guddi yooyu yi ci des mais ce soir là ci ngoon googu noonu je le faisais dama ko doon def pour dissimuler ce qui m'occupait dama ko doon def pour nëbb li ma yitteeloon je le faisais dama ko doon def pour dissimuler pour nëbb ce qui m'occupait li ma yitteeloon cherchant l'instant favorable doon seet jamono bi mu gën a méngool ou mine de rien nga xam ne gën kaa néew rek je poserai la question qui me tenait si fort nga xam ne dinaa mën a laaj yoon question yi nga xam ne moo ma yitteeloon lool à cœur ci sama xol depuis que j'avais vu le serpent noir depuis ba ma gisee woon jaan bu ñuul jooju je dirigeais vers l'atelier damaa jubali ca atelier ba ca mbaar ma et tout à coup ca noonu rek n'y tenant plus nga xam ne yàggaatuma dara nekkaatuma fenn je dis ma daal di wax père papa quel est ce petit serpent qui te fait visite papa jaan ji dina seet si mooy lan jaan ji moom lu mu doon de quel serpent parles-tu sama papa ne ma ban jaan ngay wax eh bien ma ne ko du petit serpent noir que ma mère me défend de tuer ma ne ko jaan ju ndaw ju ñuul ji sama yaay aaye ma rey ko fii-til mu daal di wax noonu la daal def mu ne noonu la daal def il me regarda un long moment mu xool ma lu yàgg il paraissait hésiter à me répondre doon na nuru sax kuy sikk sàkk ci tontu ma sans doute amul benn sikk sàkk pensait-il à mon âge
mi ngi doon xalaat ci samay at sans doute amul benn sikk sàkk se demandait-il s'il n'était pas un peu tôt pour confier ce secret à un enfant ndax teelutoon lool pour dénk ab secret ab gone de 12 ans gone gu am fukki at ak ñaar puis ca saase rek subitement noonu rek il se décida mu daal di dogu daan may tàmbalee tontu mais monsieur serpent jaan bi dit-il loolu la wax et le génie de notre race mooy suñu tuuru suñu askan comprends-tu xam nga loolu oui ma ne ko waaw dis loolu laa wax bien que je ne comprise pas très bien donte xaw moon dëgg sax li mu doon wax mu ne monsieur serpent jaan ji poursuivit-il mu daal di continuer moom sam papa ne est toujours présent day teew saa su nekk toujours il apparaît à l'un de nous saa su ne day feeñ kenn ci ñun dans notre génération jamono bii ñu nekk nag jamono ji ñu dund c'est à moi qu'il s'est présenté man mii la feeñu man mii la lay teewal oui dis ma daan ne ko waaw ma wax ko loolu et je l'avais dit avec force ma nga doon wax rek ci lu sëñ te bañ ma doon ko wax waaw rek ndax sëñu maa bañ car il me paraissait évident ndax yan woon na maanaa ci man que le serpent n'avait pas pu se présenter que ne jaan gi du mën di teew qu'à mon père kul sama papa n'était-ce pas mon père qui était le chef de la concession xanaa sama papa nekkutoon njiitu kër gi n'était-ce pas lui qui commandait tous les forgerons de la région xanaa doontoon ne sama papa mooy joxe ndigal ci mbooleem tëgg yi nekk ci région bi n'était-il pas le plus habile xanaa doonul ne moo gën a xereñ enfin n'était-il pas mon père ndax xanaa nekkutoon sama papa comment s'est-il présenté naka la koy xamalee wala boog naka lay xamalee boppam dis ma daal di wax loolu ne naka lay xamalee boppam il s'est d'abord présenté mu ne moom naka lay xamalee boppam moom jaan gi naka lay xamalee boppam ma daal di wax loolu sama papa il s'est d'abord présenté mu ne ma jaan gi day xamalee boppam sous forme de rêve ci ay gént lay xamalee boppam